alhamdulillahi rabbil alamin alhamdu huwa madhun bi kulli kamalin wala yastahiquhu ala alhaqiqati khayrullahi rabbil alamin huwa rabbuhum wa sayyiduhum wa malikuhum wa musli ahwalihim halan wa ma'alan fadlan minhu la wujuban alayhi الرحمن رحمة عامة لعباد المؤمنين والكافرين في الدنيا الرحيم رحمة خاصة لعباد المؤمنين في الآخر مالك يوم الدين أنت مالك اليوم الذي لا ينفع فيه إلى الدين اليوم الآخر إياك نعبد أي لك نعبد وإياك نستعين أي نطلب منك العون اهدنا الصراط المستقيم أي فينا مع الصراط المستقيم طريقة العلم والهدى لا طريق الجهل والهوى صراط الذين أنعمت عليهم أي فينا معها بكمال الإيمان كمال الأنبياء والأولياء غير المغضوب عليهم كاليهود والنصارى ولا الضالين يقوم أدلهم لا أن طريق الهداية لا طريق الضلالة آمين يا رحمن يا رحيم وصلى الله على سيدنا مولانا محمد رسول الله سيد أهل الدنيا وأهل الآخر وعلى آله وأصحابه وأثناء قديمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين mbokk taalibe yi ginnaaw bu nu sante sunu boroom tabaraka wa taala di julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama di jaajëfal Seyxuna Ahmadul Xadim di ko santale yàlla di giital ci nuyoo assalaam wa rahma wal baraka Cheikh Mouhamadul Muntaxa di ñaan yàlla defal ko ci lu kawe njortam yàggal ko fi ba naal yi mu naal ci yoon wi lépp yàlla matal ko Sëñ Amdi Xadi moom Cheikh Assane Fall mi nekk ci bopp yoonu maam Cheikh Rafal Babul Muridina yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko lool moo sang yu baax yi tedd yi ne ci yoon wi yëpp maa ngi nuyu auditeurs yi Nasrou TV yëpp di ginnaaw bu nu sante yàlla ci laaj bii ngeen ñu doon laaj suñu jaar-jaar ak fi ma jaar ci yoonu xam-xam bay kàddu yi may génne maa ngi leen di fas yéene waxtaanal tey jii ci saar wi nga xamante ni mooy faatihatul kitaab nag boo demee ci borom xam-xam ruuxul bayaan day wax ne alxuraan jépp yàlla def na ko ci biir faatihatul kitaab di wax ne faatihatul kitaab lépp yàlla def na ko ci bismillahi rahmaani rahim bismillahi rahmaani rahim baagi noxtatul asli tomb boobu nga xamante ni mooy tomb bi nga xam ne moo nekk suufu baagi mbootu bind mépp yàlla def na ko ci ndax booy bind boo jëlee xalima teg ci këyit noxta boobu muy tomb bi muy point boobu loolu mooy noxtatul asli alif gi nekk ci kanamu baasin mi mara te kenn du ko jàngale moom it ñu koy wax xamsatul wasli baynal xaqi wal xalqi loolu mooy siraatal mustaqim daanaka mooy li nga xam ne rasulullahi sallallahu alayhi wasallam mbaaxam nga ak tedd nga am ja bi yàlla jëlee tomb boobu teg ko ci kaw muy nuun tax yàlla di wax nuun wal qalami wa maa yasturuuna yonent bi daa sàkku ëllëgee muy jël ak nguur di nekk ca kaw mu nekk suuf doon ab jaam doon jaamu bi yàlla moo tax mu doon baax beneen baa si numéro yàlla màggale ko alif googu nga xam ne kenn du ko jàngale tam nekk ci kanamu baag yi kon daal noo ngi bëgg a waxtaan tey ci saar woowu nga xam ne mooy miftaax mooy caabi te dañoo am yéene tàmbaliwaat suñu waxtaan yi ñu tàmm waxtaan ak yéen ci Nasrou TV yéen suñu mbokk taalibe yi xam ngeen ne faatihatul kitaab sax ñu tuddee ko faatihatul kitaab day umul kitaab day téere yëpp te tedd nga am ak màggaayam tax na ñu tuddee ko it sab'ul masaani tedd nga am ak màggam tax na ñu suuratul hamdi ndax alhamdulilah yi mu ubbi ko tedd nga am ak màggam tax na ñu sóora ko sóoratu salaat julli amul benn ràkka bu ci faatee du am te bu ci saa faatee amul julli ga yàqu bismillahi rahmaani rahim gi nag basmala moom aaya la xëy na wala mu nekk boog ci biir aaya fi bidaayati jami suuratil quraan itam yàlla def ko ci muy bismillahi rahmaani rahim
bal hiya ayatun fasilatun bayna kulli suuratayni ki moom la yàlla tàqalee mboolem diggante ñaari saar wi ne day am bismillahi rahmaani rahim illa fi suurati tawba rek moo amul bismillahi rahmaani rahim kon bismillahi rahmaani rahim ñu xam ne ki saar yépp moo dox seen diggante bari na ñoo xam ne bu ñuy julli te werante yu bari ci moo tax ma lii sax ma bëgg cee jaar rek ngir jàll waaye taxuma woon a jóg bismillahi rahmaani rahim am ñuy julli di ko tàmbalee doo ko teg alhamdulilahi rabbil alamin ji nga xam ne mooy bopp faatiha te rasulullahi ne boo ginnaaw kàbbaru armal na nga def faatiha aku saar kon faatiha alhamdulilahi la tàmbalee nag ñi koy doole bismillahi rahmaani rahim li ëpp ci ñoom boo leen laajee fan ko teg mooy li yonent bi wax ne képp jëf bu nit di jëf te tàmbalee wu ko bismillahi rahmaani rahim ci jullit jëf joojee yàlla da koy delloo waaye nag maa leen di xamal ne it bépp jullikat bu tàmbali kàbbar rek na alhamdulilahi bismillahi la ubbee julli ga kon bismillahi rahmaani rahim ja ak répétition lay doon allahu moo ubbi julli allahu akbar ki la julli ubbi koo kon keneen allahu ba noppi naan maa ngi koy ubbiwaat ci turu allahu turu yàlla te mu ubbi koo ci turu yàlla yàlla ubbil ko boppam ci turu allahu akbar kon boo nee bismillahi maa ngi koy ubbee tàmbalee ci turu yàlla ak ka wax ne allahu akbar xam nga ne ñooñu ñoo bokk lu ñuy wax daanaka te muy werante yu rëy ci lislaam te dégg lii may wax nag dana tax ñu xam ne bari na yu ñuy werante yu ne ñàkk xam lay doon wala ñàkk dégg dëgg wala ñàkk xam te sëñ Abdou Khadre Mbàkkam Sëriñ Tuubaa mii ilimaan yi lépp lu mu deful ci julli defe naa ne képp ku koy def rek yaakaar naa war ngaa seetaat sa bopp ak a xam yi boo xam ne mu saayir la ak mu baatin waxuma jàng képp yem ci kon ñooñu lépp lu mu deful képp ku koy def ba nopp bëgg a mel ne koy layalit royoon ci ñoom rek a ko gën a wóor bismillahi daal moom ab aaya la daanaka wala muy wax boo xamante ni nekk na ci aaya waaye moo dox diggante saar wu ne ak morom ja alhamdulilahi ki la bis fatihat ubbi ko yàlla wax ne xaaji cant yépp moom la ñeel am dal xaddiimi lil xaddiim cant gi mu sant boppam am dal xaddiimi lil xaddiis cant gi mu sant ab jaamam ka nixmal xabdu la mu ne woon ayuba cey sama jàmbee ka baax sant ko ba jàngale ko ci alxuraan ka nixmal xabdu wala cant gi jaam bi sant yàlla muy alhamdulilahi rabbil alamin ak cant gi yàllay sant ab jaamam cant gi yàlla sant boppam gi mu sant ab jaamam bi ko jaam bi sant bi jaam ñiy santante lépp lillaahi ndax jaam bu ne boo defee lee sa moroomum jaam la ki yàllay faye moo ëpp lañ ko defal kon yéen ñaar ñëpp war a sant yàlla wa sanaaun bi lisaani aw tagg la ci làmmiñ te yàlla wax naa léegi ci faati boobu lu bi mat fun bi kulli kamaalin tagg bi gën a mat ki luy tagg yàlla mooy sant googu ala jamil ixtiyaar li mu defal lépp nag kenn mënu koo lim waaye ñu tax du nixmatallahi laa tax suha bu ñu doon bëgg a lim xéewali yàlla yi duñ ko matal mukk te walhamdu yakunu bi lisaani day mel ne ki làmmiñ lañ koy wax moom faxat waaye am na lu ñuy wax asukru muy cant goo xam ne fa yakunu bi lisaani dañ koy wax ci làmmiñ wal xal bi di ko fas ci xol wala axdaa yi di ko jëf ciy cër muy bëgg yàlla te bëggle ngir yàlla loolu mooy jëfe gi ciy cër bëgg yàlla tey bëggle mooy bernde nga togg ay ñam yu neex di ko jox ak kay boisson te jublu ci bëggal ñu koy jox kon bëgg ngay bëgg la yàlla defal bu dee ngénte nga wuti xar wodd sa soxna woo nit ñi togg say laax ngir bëggle te bëggal ga la yàlla bëggale doom ja ku yàlla ma samay doom ci alxuraan dane inaa bashar wa basharnaahu bëggale naa ko wala inaa nu bashiru ko ñoom dig doom dinaa leen bëggal la wax kon bëggle ga ngay bëggle mooy cant gi sëriñ saay woon na ak cant mooy bëgg tey bëggle donc ñam yu neex tabari di ko joxe te doo ci am xej ak seen jublu ci bëgg tey bëggal ña ngi koy jox loolu sëriñ Saaliw Mbàkke na ko wax ci làmmiñam ngeen ti kon xam ngeen ne ak cant la wa yakunu sukru muqaabilu ni'mati sukru nag buñ ko waxee mooy yàlla def ne faskuru ni'matallahi na ngeen sant sama xéewal yi te sëriñ Tuubaa di xéewalu yàlla gi gën a rëy ci xéewal yi rasulullahi sëriñ Tuubaa ne ko salli ala babil ilah ni'matihi siraatihi hudal ilah mooy yoonu juba jëm ci yàlla mooy xéewalu yàlla gi ci mbindeef yi kon danoo war a sant yàlla ki rasulullahi waaye sëriñ Tuubaa mi Cheikh Asidiya Baaba taxaw ne ko aseyxu ahmada nihmatun awla hazil xalaa'iq kullaha mawlaaha xéewalu yàlla gum xéewale mbindaafoon yépp la kon mbindeef yépp war nañ kee sant yàlla ndax xéewal gu rëy googu bokkul ak xéewal yeneen yi ñuy sante booboo ko gën a rëy fopp waaw ma alhamdu nag fa yakun li kamalil mahmudi yàlla mi nga xam ne
jëfam yépp mu def ci ñun da koo def ci coobareem rek waaye amul kenn koo demandé pour mu def la doomu aadama te sant ki yàlla war na de ndax mënoon naa bind nu def nu malax wala mu def nu mbaam baa mu def nu gaynde baa mu def nu leneen lu ko soob mbindaa fan yu bari nan waaye mu jël la ci gënal ko ca muy doomu aadama wax ne wala xadd karam naa bani aadama wax mal naa mu fil barri wal baxri wa razaqnaa mina tayyibaati wa faddalnaa alaa kasiirin mimman xalaqnaa tafdiilan gënal ci lim bind lépp li ci ëpp mu gënal lu ci waaye bu nee li ci ëpp kat mooy ko demee ne Seexul Xadiim mi nga xam ne ba muy am doomu aadama amul ak ñeneen ña jaamu yàlla lu njëkk aadama ñooñu mu tax ne wax kasiirin alaa kasiirin mimman xalaqnaa waaye li ëpp ci lim bind kenn bëggu see doon gaynde baa ngay doon mbaam baa ngay doon fas te lim nu def war na ko ciy sant fu nu toll li kamaalil mahmuudi ndax jëfam yépp ci ñun bëtam yi munu may buñ ko bëggoon a fay kenn amul njëgam nopp yi tànk yi bind bi mu bind ak ni mu nu bindee bu ñuy lekk suñuy loxo te mala yépp seeni gimiñ la ñuy lekke yàlla war noo may ñu sant ko ci li mu nu defal wallahu taala lawul hamdu wa shukru moom nag moom la ñeel ñaar yépp alhamdu wa shukru mahan lillahi la Seexuna Ahmadul Xadim sunu sang bu tedd bi wax noo ngi sant sëriñ bi te di ko sant la yàlla bu baax nag yaa alhamdulillahi rabbil alamina arrahmani rahim la ko teg arrahmani rahim mooy ki nga xam ne mooy yërëm di xéewal nit ñi ci àdduna ji ñu ne ak àllaaxira gënu jëm min mawtinati maanaani jadalu turtianil mawti dañ koo xam ne iyaaka naxbudu wa iyaaka nastahiinu ay yàlla yow rek lay jaamu te duñ jaamu kenn ku dul yow te duñ sàkku ndimbal ci kenn ku dul yow maliki yawmi diin rahmaan rahim maliki yawmi diin yow mu laayan foofu fii la diin di bis boobee nga xam ne diine rek a fay jariñ nga xam ne bu ñuy wax loolu moom maliki yawmi diini bis la boo xam ne suñu boroom wax na ne lu dul diine du fa jariñ moo tax ñu war di ko sant moom yàlla ci lépp te xam ne yow mu diini bis la boo xamante nii yawmul jazaa'i min rabbi subhanahu lil ibadihi ki lay fay jaamam yi bor la bu mu amee nit ñi waaye ka ko jaamu te yàlla tax waaye kay jaamu ba kanam badalu min mawti nafsi maanaani diin wa maa umiru illaa liya'budullaha muxlisiina lahu diin yàlla lim nu digal mooy liy def ngir moom waaye leneen lu nit def ngir loola boo ko amee yàlla wàccoon ak yow waaye yàlla du la fay de ñam ameel bor mooy muxlisiina lahu diin ñu def ngir yàlla waaye lu waay def te yàlla taxut yàlla dina la defal la tax nga ko ci wut boo dee bëgg toj nga fi ji toj nga fi mbooloo mi moom nga ci doon wut bi ngay wax bu nee toj nga fi kay am nga li nga doon wut kon nañu bàyyi xel ne bis boobee mooy bis ba nga xam ne dara du fa jariñ lu diine yàlla yawmu diini lillaahi yàlla li ibaadi bi ahmaalihim yujaasihim biha ke la yàllay fayee nit ñi kenn ku ne sa jëf Sëriñ Tuubaa ne kenn du moroom kenn ku ne sa jëf rek ay sa moroom nit daa taxaw ca njaareem ne nit du ma sa moroom Sëriñ Tuubaa ne ko kenn du moroom kenn ku ne si jëf rek ay sa moroom diine nag xam ngeen ne mooy liimaan mooy lislaam mooy lisaan te koo amul ku ne yàlla wax ne perte nga da wax ne wala asri ne l'insaana la fi xusrin illa allazina amanu wa amilu saalihaatin nee na ñi nga xam ne perte nu mooy ñi nga xam ne allazina amanu mooy almuminina wa amilu mooy almuslimina as-saalihaat mooy almuhsinina ñoolu mooy diin ñetti xaaj yooyu nee na ku amul loolu amoo dara ndax yow mu diine rek a fay jariñ muy kon bis boo xam ne kenn ku ne war na koo bàyyi xel te xam ngeen ne liimaan buñ ko doon firi nit ki daanu ko jàngal ne mooy xam-xam al amalu naafix ji Sëriñ Tuubaa wax wal amalu saalix mooy lislaam mooy jëf yu sell yu dëggu te yàlla tax yu sell yu yàllay faral di nangu nga di ko def ngir jëmm yàlla ci a saalixaat mooy ay teggin yu nu gërëm mooy adabul mardi yi mooy saalixaat waa amalu saalixaat moo tax mu ne lazina amanu wa amilu saalixaatin tuubaa lahum ñi am diine tuubaa laa leen di fayee Sëriñ Tuubaa mii nu dëkkal Tuubaa dëkk Tuubaa yàlla jox ko Tuubaa muy borom Tuubaa war ngeen a xam ne ku am diine ki loxoom bu tuut boobee ngay fayi koo moo tax muy borom Tuubaa Tuubaa lahum la wax wa usnul maabi yooyu yëpp nag damaa taxut a jóg comme damay jàngale faatiha bi nga teg kon ginnaaw ba nga xamalee yàlla ne mooy xéewale fii di xéewale fa nu jëm ba sëriñ bi ne ku la jort ne ku dul yàlla
mën na la dara mbaa mën laa jariñ mbaa mën laa lor kuy sonn ngay doon ci àdduna kuy lor ngay doon man zanna xayrallaahi yox nii aw yadur fa zaaka fi daarayni shukadin wadur adur wa naf min arrahmaani yàlla nee na maay jariñ fii ci àdduna maay jariñ àllaaxira maay rahmaan maay rahim sëñ Tuubaa ñu ko fàttali ba ne ku jàppul loolu ku ne ku nar a sonn nga ci àdduna kuy loru ngay doon iyaaka naxbudu wa iyaaka nastaxiinu laa naxbudu xayraka du ma jaamu ku dul yow wala nastaxiinuhu te du ma sàkku ndimbal ci ku dul yow xam ne laa xawla wala quwwata illa billah kenn mu fexe wala kattan ku dul yàlla loolu mooy ba nga xëyee ne ko du ma jaamu ku dul yow sëñ Tuubaa de loolu la dund ba jóge fi musta jaamu lenn lu dul yàlla musta jëm ci kenn mbaa ki lenn lu dul yàlla musta sàkku ndimbal ci kenn mbaa ki lenn lu dul yàlla mbaa mu ragal pexem kenn mbaa mu jagal doole kenn xam ne doole yàlla rek ko am moo tax yàlla jox na ko ci loo xam ne kenn musu ko am pouvoir sans borne doole ju amul fu mu yem jamu doon moom yàlla moom la rafaatale Sëriñ Tuubaa ngir bëgg ñu xamaa ci dooleem pexem yàlla mi nga xam ne moo raw pexem nit moo tax mu jox ko pexe mu rëy mii mu ko jox xam nga ne xalima ak daa ko def say ngànnaay te ñu yoroon jaasi yàqee gi taxawal lislaam yépp sa xalima ak sa daa googu ak seen deret yi tuur woon seen xalima ak sa daagee wecci ko ci kaw suuf xam nga ne kookee moo leen ëppi pexe wa yamkuruuna wa yamkurullaah wallaahu xayrul maakiriin wala nastahiinu du ma dimbandiku ci kudul yow wal ibadatu axsa gaayatal xuduuxi te jaamu yàlla day mooy ngën jë kaweeg toroxlu yàlla nit buy jaamu yàlla rek ma ngi toroxlu suñu borom wal xawfu te it daf ne wa quddimatil ibadatu alal istiaanati na ngay jiital ak jaam gi la yàlla tax mu bind la wàcce dafay te dara waaye wunu fi lu jaamu yàlla wan nu ma nit ak ginne lu ñu jaamu ma kon añ bii nga xam ne mooy istiaana muy ndimbalam lii mu warlul wa kaana xaqan alaynaa nasrul mu'miniin ku am gëm ku ne warlul naa laa dimbali man yàlla te si Abdou Khadre ngeen dégg mu ne jàmbaar amu fi kun dimbali rek am xawfu gii muy ragal sëñ Tuubaa wax nu ne boo dee jaamu yàlla te ragal yàlla rek tax nga di ko jaamu te jaamu nga koy jaamu nga di ko tekki dëgg te jaamu ko ci xol te bañ koo jaamoo biti te bañ a jaamu ci biir yañ moomu kamaalul mahabbati mooy mottali di matal sa ngëm ci yàlla ak sa sopp ko ki noonu koo jaamu yàlla xam ne jaam la te bañ koo def ngir lenn ba nga xam ne dañ ko war a jaamu rek ngir moom jaamu gi ñu koy jaamu kenn ku nekk ñun sa jëf nga moom te dégg ngeen mu ne yow mu diini dinaa fay kenn ku ne jëfam misqaala saratin xayran yàlla xeebu ko misqaala saratin sarran yàlla xeebu ko te xaw a baax néewu fi xaw a bon néewu fi mbaa bon rek a fi ne da ngay def lay joor bind ko muy malaaka raqib atiid boo xaw a baax amoon yàlla bind mel malaaka ma koy bind de lu waay mën a def lu mu tuuti ne misqaala saratin raqib dana ko bind wala atiid bu dee lu bon kon nanu xam ne xaw a baax néewu fi xaw a bon néewu fi sa Sëriñ Tuubaa mi nu yaakaar day ba mu xamee ne yàllaa ngi teg bëtam ci moom te bëgg yàlla lool te ragal yàlla lool te diggante bay na xaw fi war a yàlla wax ne nañ koy doxe mu nañ koy naawe bu dee dangaa dem ba yegg ci loolu te Sëriñ Tuubaa du dem gépp da ko naaw daanaka ndax gaaw te loolu mooy moraat ku dem ba yàlla bëgg la da ngay naaw dox bi yépp kat ci diggante jaam beeg borom gàttanu yàlla bi amee daanaka da ngay naaw jëm ci yàlla ne njanaaw la sëñ Musaa Ka wax te ëpp na njanaaw de barke Sëriñ Tuubaa gaaw ga moo raw buraax melax gaaw ga raw buraax gaaw googee ak ragal ga te xam ne ragal na ko bu doon matière la sotti na ko ci yàlla moom Sëriñ Tuubaa bu doon tampale asamaan ak suuf nee na du raf te bëgg yàlla am gi mu jële ci njaamam gi ak nangu ko yàlla nangul ak njaamam te xam ne nee na saytaane sama jaami bopp yi mënuloo leen dara inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan moom la way ca jeewal ba muy dajeeg Iblis kenn mënulul sama jaami bopp yi dara Iblis ne ko yow sama jaami bopp yi mënuloo leen dara moo tax naaguloo na ko ci Iblis ci jeewal ban dajee la ko ne ba ma bala neex man mu xay minu aneen may li amaxtire war ko ax mën la wax naxaaniya hubbulaahi bëgg gi ma bëgg yàlla ba Sëriñ Tuubaa te xam ne mooy al muhaynu ma ngi jàkkaarloog man Sëriñ Tuubaa tax na du ma gis mukk may dox jëm ci dara loo xamante ni neexu ko ki nga bëgg muy sëb sëriñ rek man ngay def lu ba nëbb ko de waaye doo def dara lu baaxul ci kanamam rawatina sunu borom beeg màggaayam ak mbaaxam ak li mu defal lépp ak teraangaam ju rëy ji mu teral doomu aadama Sëriñ Tuubaa ne naxaaniya hubbulaahi bëgg gi ma bëgg yàlla muy murid yëpp war a wax loolu kon ndax ñun ki bëgg yàlla la woo mooy muridu laay diine hubbulaahi la wax nee na mooy ki nga xam ne ku baax ku tedd kooku tedd aaxira li mu wax ne wala xaqu ahmadoo tax ma wax leen di de nee na ko texe mooy koo xam ne hubbul xaqi day bëgg dëgg wa xabalu xaq day nangu dëgg wa talabul xaq day sàkku dëgg wa malaasamatu xaq day taxaw dëgg dara mënu koo tax a teg tànkam ci lu dëgg
xaddama siqin tànk bu dëggu boo xamante ni dara mënu ko fa teggiloo nee na kooka mooy ki texe rasulullahi nee na tuubaa li saabiqiina illa zillullahi yawma la zilla illa zilluhu ban na koo mën hum ñan ñooy waa tuubaa ñii nga naan ñooy jiitu ci kër yàlla ga bis ba nga xam ne kenn kër du am ku dul këram ga nee na mooy ñi nga xam ne isa oxtul xaq xabiloohu wa isa suiloo basaloohu nee na waa tuubaa dañuy ñi nga xamante nii ku leen jox dëgg ñu nangu ko ku leen laaj dëgg ñu jox la ko waaye nit war ta wax lenn lu dëgg ban na koo jullit dana fen dana jullit du fen kon ab jullit war sax lu dëgg nee na wa mulaazamatul xayri day taqoog dëgg niyatul xayri wa xawlul xayri wa fi'lul xayri wa mulaazamatul xayri nee nitu àjjana nitu jàmm lay doon du wax lu lu jàmm du wax lu lu yiw du wax lu lu yiw du yéene lu lu baax te du ko wax du ko def day taxaw moom ba ku ko lebaloon ab safaan sax mu xam ne ko ne ko ma nitu àjjana laa aw ma safaan bàyyi koog yàlla yàlla fajal ko fay ko muñam ga waaye ku muñul du mën a loolu di bàyyi yàlla ak sa bopp nit def la lu rëy nga mënan ko ëpp ko doole fopp def li Sëriñ Tuubaa defoon tubaab bi ne leen jéggal naa leen afawtu anhum laa ulaaxi zalim afawtu an ahdaay turan ma xat tijaali rabbi wa baabulaahi lam yakun murtaja bihim afawtu wa ma jafawtu bihim nafaytu saay sirraa yi Sëriñ Tuubaa moomee ña ko doon jam ràbb yàlla jéggal kon ab jullit war naa mën a jéggal moroomam jullitam kookee dafa jéggaloon te dëddu àdduna dañ cee wax ne bokk na ci ñi ko def koo xam ne ku ko tooñ mu jéggal ko daa bokk ci dëddu àdduna lu koy màndarga nit te bu dunyaa xayru rasu kullu xati'ati Sëñ Tuubaa ne mooy bopp ñaawteef yépp leen wax ne liimaan ak xam-xam lay doon gëm yàlla moo koy maye ragal yàlla moo koy maye ndax madrasa taqwa la yàlla wax ne wa taqulaa wa yuallimukumullaah te Sëñ Tuubaa nee na xam-xam ya ñuy jàng ci xalima yi du xam-xam du riwaaya bal innahu nuurul maha diraaya laysa kullu ilmin nafan saxtiwaa wa laysa kullu ulamaa in fistiwaa nee na borom xam-xam yooyee jëli ki yàlla seen xam-xam ya bokkundoo ñi nga xam ne ci àlluwa ak i xalima leen jànge ak ki livre ak ki ay nit ñu xereñ ay tubaab yu mag yu bari xam-xam nga jàng ba mu fees dell sa bopp Sëñ Tuubaa ne xam-xam du riwaaya waxuma sax yooñu waaye même Rasulullah addisam yi ay riwaaya la waaye sëriñ bi waxul loolu daf ne riwaaya day xam-xam boo amul xam-xam nag doo gëstu doo jàngi te loolu moo tax ma bëgg a taxaw foofu xamal leen ne xam-xam des koy jàng waaye Sëñ Tuubaa terewul am njàng de waaye day bëgg a xam leen ne njàng mi jëfe gi ba mu nekk ci sa xol doon xam-xamu diraaya mooy tax mu jariñ nit waaye lu nekkul ci nit mënoo ko def ci kenn te ki gën ci nit ñi mooy ki xam te xamle la nga xam nag mooy aaya ba nga jàng jëfe ko ba mu nekk ci yow waaye ba nekkul ci yow xam ne ci làmmiñ rek nga koy wax nekk jële ki sa làmmiñ jëm ki nopp nga dégg yàlla ne li ma taquluuna maa laa taf'aluuna kabura maqtan indallaahi wax joo xam ne jëfoo ko ña ko am bari la ko te jëfuñu ko dara yàlla jàppe leen ne mbaam mu sa fi téere kon kay jàng xasida yi Sëriñ Tuubaa yi tey def ñaawteef yenn yi wala mu mën a def yenn yi xam ngeen ne daa jëfewut la mu jàngoon kon Sëñ borom bu naan danoo mel ne mbaam mu sa fi téere te xasaa yi lépp di alxuraan kon xam nga ne mbaam de mën naa def lu raw loola kon nit ki du loola du ko réel ak a diisal day xam ne rek daa nekkul woon ci moom te sama aussi laayeen foofu nee na déggum nopp du jariñ jàng ma neex ga muy neex ba dugg ci sa nopp yi bëgg sa xol bii loolu am noonu la de bànneex ak bakkan am noonu la de waaye lay ne ca xol loolu mooy xam-xam ba Sëriñ Tuubaa ne mooy xam-xam ba làq njariñ waaye sama aussi laayeen foofu nee na lu jóge ci làmmiñ ne ki bopp nit ki muy xel ma te yàlla dagal am xel jotul yàlla nee na loola du xam-xam nee na sama riwaaye nag man Sëriñ Tuubaa min fay di ma deen oloom lépp lu ma leen wax yonent bee ko validé ma wax leen ko kon kuy jàng téere yi bëgg a gëm lu wóor te am addis yu naan wérut kii Rasulullaay di gën a fukki fan ak juróom ci njaareem nee na riwaaye bu ma leen wax man muy samay riwaaye muy téere yi ma bind te ne li ma yor niwul ciy feggu muy xam-xamu ñaareel bee mu bëgg ñu jël ñaari xam-xam yépp te di ko gëm te di sàkku xam-xam ba noppi nag di jéem a ragal yàlla ngir inscrit madrasa taqwa ndax dafa wax ne inna allazi lam yaxsha rabbal alamin laysa bi aalimin wala wax naal fu noonu te dama ne la liimaan li muy jural nit ki mooy xam yàlla def na ngeen ma xam bala ngeen maa jaamu kon ku xamut sa njaamu ga dem na beneen madinatul ilmi wax ne nawmul aalimi xayru ibadatil jaahili nee na ñi xamut seen jaamu ga ñuy nelaw say borom yi xam-xam ñoo ma gënal yéen nelaw yaa ma gënal seen jaamu ga moo tax xam-xam liimaan la ak lislaam ak lisaan liimaan nag bu dëggoo
la yàlla naan kenn du am ngëm te defoo nangam nga def ko ba sa ngëm mat ba jur xam maarifatullaahi lay jur xam yàlla moo tax yàlla na ngeen ma xam bala ngeen maa jaamu jëf boo ko day jëfee te ginnaaw xam-xam lal ko yaqiin lay jur ci nit xam nga kiy wax ci yàlla te xam li muy wax ne dëgg la bu nit yépp maase woon bàyyi ko fa la muy waxit dana ko topp moom dana xam ne ki dëgg la nekk te làkk ni man musiba isa amat xëna te suut sëñ Tuubaa nee na musiba bu génération day banaal ñi xamul di def la ñuy def te du dëgg bari lool lii nu dëgg te du dëgg bari lool ñu di ko def nga defee ne da nga caa war a roy déedéet booba la gën a bon ndax day banaal kenn du ko def ba rëcc wala mu tuub te it wa man nahaakum ani taallumi wa nahyu ila dalal yéen tamit sëñ Tuubaa nee na ku leen tere xamlu nee na kookee ci réer la leen jëme waaye ani taallumi la wax de waxul jàng de ndax yàlla kat bu doon jàng rek nabil ummi du doon madinatul ilmi ki nga xam ne ay lettre la mooy rasul lay jàngul fenn ku dul jibril joxu ko xam-xam bi jóge ci yàlla te xam-xamu malaaka yi ma ngi jóge ci xam-xamu lawul mahfuus xam-xamu lawul mahfuus jóge ci xam-xamu yàlla ma nga xamante ni xam-xamam ba laa ibtidaa lahu wa intihaa lahu amul tàmbali amul fu mu yem kooku mooy alxaalimu aji xam ji wa antum laa taxlamuun la wax xam-xam yooyu jóge ci moom la Sëriñ Tuubaa di bëgg a fonkloo nit ñi bëgg ñu setal suñu xol yi ba man di am inspiration boobu nga xam ne mu kay si bi mul xami la wax nee na sama ñaw xel man Sëriñ Tuubaa ci ilham lay jóge wala lu bii mu nawiru bi nóorul wax yi lu ma wax yu nga Rasulullaay amoon ba lu mu wax yàlla ne wa maa yantiqu anil hawaa in huwa illaa wahyun yuuhaa lu ma leen wax na ngeen ko jàppe ne ki yàlla la jóge man Sëriñ Tuubaa muy xam-xamu riwaayaam min fay di madinatul ulum la wax waaye xam-xamu diraayaam min fay di rabbiyal aliim ma ngi jóge ci yàlla sama borom bi aji xam ji ba lu ma leen wax rek na ngeen jàpp ne ki ñaar ñooñu la jóge moo tax képp kuy diingat waxam wala nga ci am looy sikki sàkka yàlla nga sikki sàkka yàlla nga diingat Rasulullaay nga sikki sàkka Rasulullaay nga diingat ka ne woon aqsamtu billaahi inni li nabi abadan Sëriñ Tuubaa ngi wax ne képp ku leen di tere sàkk xam-xam wax wa xalifatullaahi lil mujrimi nee na kooka mooy représenté Iblis ci seen kanam tax huwa al iman kon nañu xam ne gëm yàlla fexe ba mat ba doon xam-xam rek am solo ci nit waaye xam-xam wala si kullu ilmin naf'an sax ci waaye bi Sëriñ Tuubaa wax nee na wa fil ulumi yuqassi qalba am na ci xam-xam yoo xam ne day wowal xol waaye yujibul kibra am na ci xam-xam yoo xam ne day réel nit am na ci wayun si rabba xam-xam yoo xamante nii day fàttaloo nit suñu boroom xam ngeen ne xóotul xulóob mooy tudd yàlla waaye xam-xam bi lay fàttaloo yàlla xam nga ne boobu baaxul de boobu mooy ñi nga xamante ni dañuy dem gëm ay boppi jaar ak boo bëggee dara defe ne dangaa war a def dara pour am ko dootoo yaakaar yàlla te yàlla ne na ngeen ma ñaan ma may leen tàllal loolu sa loxo yàlla di ko ñaan xanaa dem ñu jox la ay nen ngay tekki sële bi yor ngay gëmatoo yàlla ne mooy joxe gënuloo yàlla ne mooy xañe xanaa topp ci jabar yi ñu leen sangaka def yëf di leen jox ay alal di lekk say alal di leen nax di la dóor di leen teg lu ne ñu laaj la ko nga defe ne te loola yàlla nga waroon a yaakaar tàllal ko say loxo te doonu jaamam te wax koy ne xam ne ku ko ñaan mu may la loxo ñaan leen ma may leen genn ñaan leen du ko delloo ñun nag suñu taq-taq yooyu ak suñu ñàkk xam googu tax na ba loo ko ñaan mu seet la gën ci yow mu defal la ko xam ne lii ngay laaj bu dikkoon ci yow te xam jiitu koy ay lor képp la kiy fekk te yàlla du saa nafin bi laa dara riñ gis Sëriñ Tuubaa mi ko fi nekkal wax moo tax mu ne xam-xam yooyu day fàttaloo nit yàlla boo defee nee ne boo soxlaa dara dangaa war a def am musalas bee la war a may boo defee nee ne boo ñaan dangaa war a sarxe ji aw bëy moo la war a may boo defee nee ne boo dangaa war a dem ci bopp jaar takk ko moo lay war a may wayun si rabba Sëriñ Tuubaa nee na xam-xam yooyu baaxut boo yujibul kibra nee na xam-xam yi nga xam da nga koo jàng jëfe woo ko ba mu nekk ci yow xanaa yor say diplôme yu rëy bëgg nit ñi jox la martaba te martaba niwul ci allama bil xalami allama al insaana maa lam yaxlam xam-xam yéen yàlla lay jekkiwal ni muy diraaya ke la nit ñi ëppantee martaba ci yàlla ke la martaba nekk nga ñëw kenn gëmu la nga bëgg a weddi suñu mag ñi foo toll di wax ak a saaga mag ñi ak a wax lu ne ndax kenn du la faale ndax xam-xam Sëriñ Tuubaa nee na boo jàngoon fànn yépp te ragaloo yàlla doo borom xam-xam te ragal yàlla ay jur xam-xam la dañuy di jur xam-xamu diraaya ba nga xam ne ki la nit di amee martaba ci yàlla borom martaba yi ngay weddi ndax yow jàng nga ba defee ne xam-xam war na laa may martaba te xam-xam du may martaba jëfe ga ba mu ne ci yow moo koy lay may martaba wala yàlla defal la xam-xamu diraaya wala mu defal la xam ke ragal yàlla la ko yàlla defee yàlla kenn mënu koo nax kon loolu doy na ci iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'iinu ihdina siraatal mustaqima ñaari xaaj la
ñaari xeet la hidayatu tawfiq wa xaasa billahi tabaraka wa taala wa minha qawluhu sallallahu taala alayhi wa sallama innaka la tahdi man ahbabta walakin allaha yahdi man yashaaw loolu mooy benn xeej bi mooy ba tax yàlla naan rasulullahi bi yow yaay jubal ku la soob man yàlla maay jubal ku ma soob hidayatu tawfiq nag xam ngeen ne tawfiq rasulullahi nee na boo jàngoon téere yëpp ba mu jeex di ko jëfe am tuuti tawfiq ak woon loolu mooy diraaya bi may wax tawfiq koy maye de yàllaa koy defal jaam bu ko soob moo tax mu ne ko doo jubal ku la soob maay jubal ku ma soob waaye bu dee xam-xam yi nga xam mooy riwaaya yi nga xam ne ci rasulullahi lañ koy jëlee muy baabul ulum moom rasulullahi sallallahu alayhi wasallam di madinatul ilmi murtajan minnatun lana mooy xam-xamu ñaareel ba dalalatun wa irshadun ak njub ngay am di jëfe la nga xam ba mu doon diraaya ne ci yow xam nga ne faaxa du sëyin laay wax ci yow nit lu néew ci ma mënu ko joxe loolu Sëñ Tuubaa doo wax ne xam-xam bu jógee ci lamiñ ci nopp rek la yem te lu ilmu naafi la Sëñ Tuubaa wax mooy lislaam moo ne mooy hidayatu dalaal mooy tegtal yi te tegtal bokkul ak yóbbu Sëñ Tuubaa ba muy jàngale yonent bi fekk na ko rabbi asaabaka bil himma wala turabbi darsi da leen di tegtal tax mën na noo bañ a toppale Sëñ Tuubaa tegtale waaye kaay leen ñu dem mu yóbbu leen ba fa ma leen bëgg a yóbbu bokkul ak ka xam yoon ba ne la kaay dem bokkul ak kaay ma tegtal la boo yeggee fe mën ngaa jàdd gauche fekk droite la waxoon waaye mën ngaa dem fa wëkkale fa mu la waxoon loola nag taxul te kon muy xam-xam boo xamante nii bu am sécurité la moo tax mu ne woon rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallama moom yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ne ko innaka la tahdi ila siratil mustaqim da ngay jubal de da nga jubal moo tax nga xam ne ñaari wax la yoo xamante nii du jubal ak dana jubal siraatal lazina an'amta alayhim ku yonent bi tekke yoon woowee dana ko innaka la tahdi ila siratil mustaqim de te moo ko ne woon doo li naka la tahdi man ahbabta moo tax yooyu muy ñaari xeeti xam-xam yooyu taxoon Sëñ Tuubaa ne ku jàng andi woon na nga wuti ku la jàngal doon nu yar ki xam-xam njubug alxuraan la def ci ñun def ko ci boppam ànd ak noonu di ko gis di ko dégg di ko jëfe ba egg fii nit ñi egg fépp moom taalibe bi moo tax kookee kaay leen ñu ànd dem la wax bokkul ak kaay leen ma tegtal leen toog fa nga toog bokkul loolu moo tax yonent bi ay riwaaya yooyu te nekkatul moo tax it nit du ko doyloo rasulullahi sallallahu alayhi wasallam jàpp addisam yi te bu du woon ñii di kilifa yi diine yi sa édition yi ngay jàng téere yi ngay jàng ñoo ko bind nga bëgg leen weddi bëgg gëm téere bi alxuraan ji Sëriñ Tuubaa naan maa ko moom nga bëgg caa jàpp bëgg a weddi sëriñ bi te maa ko moomam jooju doon naa ko ci rasulullahi yàlla may na ma ko sa jaay na ma ko it ñu teg ko lu ne ba moomale ko alxuraan nga defe ne mën ngaa jël alali jaamur bëgg koo for wala nga sàcc ko ba am boo deful ndigali Sëriñ Tuubaa boo ko yoree da ngaa for wala nga sàcc bu la ki nangul lu dara doo ci am dara ndax Sëriñ Tuubaa kat loo mel noonu la ki yàlla jàngale bëgg ñu xam ne dañ ko war a topp dañ ko war a roy dañoo war a jariñu ci moom ci saayir ak ci baatin te wet yi gën a kawe ci moom kenn mënu ko caa roy wet yi nga xam ne nii moom lañ ko mën a roy ku ko ci ëpp lu mu roy sëñ saa yu nee ne gën a ko mooy lan yaa doon rasulullahi wirasatan kaamila yàlla waxoon ne ko na ngay tegtal nit ñi mooy tegtale moom sëriñ rasulullahi sallallahu alayhi wasallam wala si arsal rasulu yadduluna alayhi wa siraatul mustaqimi luqatun ab lang rek la mooy yoon wa nga xam ne ku ca jaar doo réer te doo sànku te doo rëccu siraatal lazina an'amta alayhim mooy yoon wa nga xam ne ku ca jaar da nga xam yàlla kal anbiyaayi wal mursalina wal awliyaayi waaye siraatal mustaqima ku ca jaaru te dégg Sëriñ Tuubaa naan siraat yi siraatal mustaqimin sama siraat sama yoon wii mooy siraatal mustaqim annahum allimul haqqa fa tarakuhu mooy lim ne wa xayril maxduubi alayhim mooy yahuud yi danoo am dëgg ba noppi bàyyi ko fële xam dëgg ba noppi dëkk la leen neex di ko doxal fi mu toll nii wala daalina mooy nasaraan yi ñoom itam xaala ñoom nasaraan yi danoo doon koo ñoo xamante nii danoo yokk wàññi la fa ay Isaa bàyyi woon muy ñoo xamante nii danoo xamut dañ leen a nax kon xamal leen leneen lu bokkul ak lii dëgg di lu dëgg bari lool te du dëgg ñu gëm ko jàpp ko te dootu dëgg mooy nasaraan yi an nasara xaadu anil xaqi jëhlan danoo woon ginnaaw dëgg waaye ak réer la waaye bëgg yàlla rek leen tax a topp ña ni topp fa kaanu ala dalaali moo tax ñu nekk ci réer gu bir mu biin ki mbiri yonent yàlla Isaa ma nga xam ne
waxoon na leen ne damaa ñëw di bégle kii yonent buy ñëw sama ginnaaw Ahmadu lay tudd bu dikkee na ngeen ko topp kon dañ leen a réeral waaye ñoom danoo jàpp ne li ne dëgg la ñee nag danoo xam ne lii mooy dëgg ñu teg ko fële teg seeni pexe muy yahudiya moo tax ñu ne wala daal yi na amin ya rabbal alamin barke Cheikh Ahmadou Khadim maa ngi wàcce sama kàddu foofu di ñaan ci barke bi alquran xam-xam bii ma doon jéem di jàngale ci fatiha bii nga xam ne rasulullaay nee na téere bépp a ngi ci biir kon xam ngeen ne bu ma ko doon jéem a saraa dana gën a gudd nii te gudd bu ëpp baaxul ci audio te it mbokk taalib yaa ngi koy xaar Ken Nasrul TV ma leen di jéggalu ci guddal gi tey ñaan sa borom defal nu ki dégg ak topp te xam ne yàlla rek a taxoon ñuy wax ak jëmmi Serigne Touba ji ñuy jàngaleloo ak di nu fàttaliloo mbindeef yi yàlla na nu yàlla may dégg ak topp bi jaay rasulillahi barke si Amadou Khadim Serigne Cheikh Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg lool te wér Serigne Cheikh Ndigal Fall yàlla na fi yàgg te wér Serigne Sall Ndigal Thioune yàlla na fi yàgg te wér sama ñaari soppe yi sama xarit yi tax si ndigal ban tudd ban taqale seen tudd ak ndigal te ndigal di yoon wi ndigal mooy siraatal mustaqim waaye kon ñoo ngi leen di ñaanal ñoom it yàlla saxal seen tànk ci ndigal ndax leen bëgg lépp a ngi ci ndigal leen ragal lépp a ngi ci tere iblis ñàkk a topp ndigal képp a tax yàlla def ko ni mu ko def waaye fa mu toxoo ku fa sanc xam nga ne da nga mucc ci iblis mooy lan ndigal ñàkk a dégg ndigal la taxoon yàlla ne ko faxruj innaka rajim kon nag ñoo ngi sant yàlla bu baax kay ñaan Serigne Touba yàlla yàggal fi sunu sang bu tedd bi Cheikh Maodo Mountakha